waa Joal de wàllu si nañ ci xeex bi nga xam ne moom moo am diggante Arona Dia ak Farba Ngom ñu fàttalee ni fan yu weesu milliardaire bii di Arona Dia meeru Kanel dafa waxoon ni moom traître la ndax pour ay muddaaf Arona day jàppale Aïssata Tall Sall loolu nag waa Joal ñoom ñi ànd ak milliardaire bi weddi nañ ko ba mu set wecc te ñoom dañoo gis ne Farba Ngom moom moo nekk ci ginnaaw lii lépp. ay muddaaf mi nga xam ne daa feebaroon ba mënatul taxaw maire Kanel Arona moo yëkkati 10 millions yóbbu ko France faj ko ba mu wér. moom ay mu def bu doon moom mooy wëlbati waa dégg kaddu Farba Ngom di jël télé yi wala jël journaux yi di yekk Arona man suma sañoon Sénégal yëpp def na Joal Fadiouth def. pour honorable Ouleye Dia nag Macky Sall moo doon ki nga xam ne moo waroon a njëkk a wax ngir arrêté Farba Ngom. lu tax président Macky Sall woowuñu ñooñu ne ko gannaaw yàlla man bu ma toogee fii si palais gannaaw yàlla Arona Dia la na fàttaliku démb ak barke démb. man président Macky Sall laay nooyee waaye bu dëkk jotee damay wax. lu yàq si pale bi Farba Ngom moo ko yàq. maire Joal ànd na ak adjoint yi ak ay conseillers. ñëw. c'est Arona Dia par le biais de sa sœur moo ñu aider financièrement pour pouvoir supporter l'essentiel des frais de campagne. kon nag par solidarité. bu ñu ko touché dans son honneur. bu ñu ko diffamé. sama ngor dafa may ma taxaw ci wetu sœuram pour marquer notre solidarité et notre désapprobation. waa Joal nag nee nañ nag fii la ñuy tàmbalee seenu xeex ngir dëgg mën a jib ba benn lëndëm du dox ci diggante Arona Dia ak Macky Sall.